الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. boo defee liqaama bi ba pare après nga def allahu akbar nga xool mooy fi ngay sujjóot mooy fi ngay teg sa jë ak sa bakkan. soo liqaamee ba pare doo ci wax leneen doo ci yokk leneen liqaam nga rek mooy allahu akbar ngay wax. nga xool nag mooy ci suuf mooy fi ngay dem teg sa jë ak sa bakkan ndax juróom-ñaari cër ñoo war a laal suuf mooy jë bi ak bakkan bi muy benn sa ñaari loxo yi muy ñett ak sa ñaari oom yi muy juróom ak sa ñaari tànk yi muy juróom-ñaari cër yooyu ñoom ñoo war a sujjóot. kon soo ne allahu akbar nga jël sa loxo ndeyjoor nga teg ko sa loxo càmmoñ nga daal di xool fooy sujjóot incha allah après commencer continuer sa julli.